jurul tontu jurul metitlu jurul naqarlu diko fessel nit ki man na bëgg bëggam am yéenam yéen ñëpp xam nañ seen yéene bi ngeen am ci réew mi xam nañu seen pastef ci taxaw ci projet bi te projet bi kat muy nal bi wéesuwul lenn lu dul moom suñu bopp moom suñu alal di ca def ak dindi te kenn dootul weñ suñu loxo wala mu duñ ñu def loo di ñu seppiloo ci kaw loolu ñu taxaw tabax suñu réew ba li ñu bëgg ci réew mi ñu mën koo am te loxo kenn du ci tabbi te neexuñu lu dul loxo doomi réew mi lii mooy projet bi de mu gudd mu gàtt génnul lii xalaat yi mën naa bañ a wut mën naa wuute waaye lii kepp la génn ko kon bu loolu amee daf ci am coow yoo xam ne bu jibee di dal ci kaw projet bi wala ñi ngànk projet bi am ñu jóg di leen xarab di leen critiquer mooy xarab il faut que am ci sama mbokk yi nga xam ne ñun ak yéen ñoo bokk yore projet bi bëgg koo muccal mucc ayib te muy projet boo xam ne sànni tàccu la dañoo yàgg jur mu dee Sénégal dafa yàgg jur doom doom yi di dee loo jur mu dee loo jur mu dee moom lañ tuddee yara dal ba tey nag mu jur doom joo xam ne yàlla muccal na ko ci dee ba Sénégal gépp am ci yaakaar xëy na loolu moo tax ñu bari am fiitànge ba doom jooju lépp lu ko laal rek day mel ne seen xol yi nga laal ba dootuñu ci am sago dañuy génn dégg nga maam coow loo xam ne loolu lu ma nangu la lu ma xam la ndax nit bu amee lu jafe ak piiraange da cee dugg day fiir kon ñu ci bari ci yéen la ñuy def fiir moo tax ñu di ko def ak bëgg gi ñu bëgg doom jii di doomi Sénégal te yara dal du doom joo xam ne doom ju jafe la doom yu bari dee nañu doom ju soog a judd doom yu bari dee nañu dunduñu ba doom ji yàlla muccal ko ba mu weesu fa mu waroon a dee moo tax ngeen di ko nemmiku ak di ko ñab-ñabal ak it di ko ñag bugg leen kenn ku ko laal moom doom ji pour mu dee ndax bu dee musibam loolu yóbbi nañu bari amuñu sago ci képp koo xam ne jub na di ŋàññi wala muy critiquer doom joojee wala la doom ja di wax ba patriote yi ci bari duñ ci am sago muy lu ma nangu nag muy loo xam ne tamit jaadu na ndax kenn ku ne fi nga toll foofu ngay waxee waaye dama am lu ma bëgg a ñëw baaxee leen ko muy xalaat boo xam ne sama xalaatu bopp la mën naa jub mën naa bañ a jub waaye man noonu laay doxale te noonu laay gisee jaaduwut nag ma ànd ak yéen ñu bokk am mbir am fu ñu jëm am luy xew ma gis kenn ku ci nekk na mu cay doxe ma am ci xalaat bu bokkul ak seeni xalaat yéen ñu bari ci ni ngeen doxale ma téye sama xalaat déedéet dama koy indi bëreel ko yëkkati ko teg ko ci keppaango gi ne man nii mooy sama gisin du lu may forcé kenn nag ndax kenn ku ne yaay xool waaye am nañu nag sañ-sañu nag ñuy bokk nag di yëkkatendoo di tegandoo ak kenn ku ki nekk soo amee say xalaat nga bëreel ko teg ko ci keppaango gi man damaa jàpp ne yan bi ñu yenu bii saay bi mu diis ak li ci nekk ci ay njariñ li ci nekk ci ëllëgu Sénégal ak ëllëgu Afrique ëllëgu doomu nit ku ñuul boobu yan ku ko yenu waroo am jot di dàgg sante waroo am jot di tontu koo xam ne boo ko yenoon ay dàllam dàll ñu sol boo ko yenoon mu ne ko demal Thiès bu génnee Dakar balaa àgg Petit Mbaaw taxaw damay leen ma ndox ma naan ndax xoox ki nga xam ne ay dàllam dong boo ko yenoon bu jógee Dakar balaa àgg Petit Mbaaw taxaw damay leen ma potum ndox ndax gaaw a yooy ak xoox kooku yow mi yenu àdduna ak li ci biir Sénégal ak Afrique yépp ci nu muy jëmee kanam mënoo taxaw nag di dàgg sante ku yenu ay dàllam képp ma bëgg ñu defaruwaat ñaguwaat nàmmaat suñu ay xol ak suñu ay xel te am pastef jublu ci li nga xam ne mooy yan bi leneen lu dul yan bi yitteluñu yan bi nag des na ko xarab mënu leen a yenu lu kenn dul xarab yéen patriote yi mënu leen a yenu yan boo xam ne deesu ko xarab loolu amut fenn amut kenn du leen bàyyi ak seenu bi yenu ngeen jëm ak moom fa ngeen bëgg a jëm
te deesu leen sànni xeer, deesu leen xarab. Ndax loola kenn amu ko, lu tax ñu war koo am ñun kenn du ko am. Amul mbindeef mu yàlla bind ci kaw suuf, te ngay doomu aadama nga yenn yenn bu toll nii te xara buñ la amut. Dañ lay xarab, des na la critiquer, daa nga dal ci sa kaw, mënoo ki dara. Kon yëf yi nekkul ci ñu di critiquer, yëf yi mi ngi ci yow mi ngi critiquer yow nooy taxawee. Ki lay critiquer moom daanaka jaadu na mu di la critiquer. Waaye li am solo du ki lay critiquer, li am solo mooy yow mi ñuy critiquer di la xarab yow lan mooy sa taxawaay, yow critique yooyee ak xarab yooyee yow noo koy dunde, ndax da lay tee dem, ndax da ngay taxaw di gestoo ko tortante daggasante. Koo xam ne ay dàllam képp la yenu mu di si moom, yow nga yenu Sénégal ak Afrique yépp yenu ko ci saw loos, est ce que mën ngaa taxaw di daggasante? Déedéet bari na coo yu fi jàll lamboo projet bi, bari na fi coow yoo xam ne li ko may doole coow li ka indi coow li te mu jóge ci critique wala xarab bu mu xarab projet bi ba patriote yi jóg dal ca kawam. Bari na fi coow lu bari loo xam ne la ko may doole ba moom ma doon xas projet bi wala muy dal ci ku porté projet bi, la mu cay am ci dividende, la mu cay am ci njariñ mi ngi jóge ci tontu gi ngeen koy tontu. Ci politique la ñu nekk, dañuy politique politique dans le bon sens du terme, le sens noble du terme, mooy lan l'action citoyenne au service de l'intérêt général, c'est ça la politique. Di jëf jëfinu doomu réew boo xam ne jëf ji jëmul ci lu njëriñu askan wi, loolu mooy politique noble dans le sens noble du terme. Loolu nag boo ko def doo tontu ku jëmul fi nga jëm, ndax nit dana jéem a jóg gis yan bi xam ne lii kat lu amal njëriñ askan wi la, te bu sottee képp koo xam ne dëgg woo, képp koo xam ne ci njublang ak njuuj njaaj ngay dund ak tappale, yow amuloo intérêt, amuloo benn bëgg-bëgg ngir ñi nga xam ne ci dëgg lañ bëgg a dox. Ki tabax réew mi ki dëgg lañ ko bëgg a def, ci fexe ba justice am ci réew mi, ci fexe ba koom-koom bi yomb, te kenn ku ci nekk la cay sa àq ak sa yelleef nga mérité ko, loolu fekk si la ci. Amul kumba am nday kumba amul nday, ñi yor projet boobu di ko dox à la kulyaal mënuñoo fexe ba ñi nga xam ne ñoom ci njuuj njaaj la ñuy dund, mel na ay tam ci ay sën la ñuy jeex ak a jeqi di lekk, ñooña mënuwa fexe ba sa yan bi duñ ko jéem a këpp, duñ koy jéem a këpp, c'est de bonne guerre. Il faut que yéen patriote yi ngeen jéem a nammaat seen taxawaay, defaruwaat, jéem a am la culture politique. Mooy lan? Mooy ngeen ubbi seen xol yi bés ko ba ngeen mën a tolérer ki àndul ak yéen, ki leen di critiquer ngeen mën ko dégg mu di leen critiquer. Critique yi metti leen mais ngeen mën ko amortir, ngeen mën ko defulloo, ngeen mën ko dajale mu dugg seen xol yi, metti leen lool mais ngeen mën ko muñ. Muñ gi nag du bàyyi mu jàll tout le temps, waaye léeg-léeg nga bàyyi mu jàll tontu, bàyyi mu jàll léeg-léeg day gën fuuf tontu tontante. En politique des fois le silence est plus éloquent que la réplique. Nit di la jéem a cokkaas ku tekkiwul dara, rawatina ku tekkiwul dara, ku tëlul fenn mu jóg ne day dem ci ki nga xam ne mooy porté projet bi nekk ca kaw nga di ko attaqué. Te kooku moo la man moo man sa bàyyi. La mu def ba Sénégal gépp ngànk ko fa mu taxaw, la mu def ba la ko fa yóbbu, lu ko fa yóbbu wu ko fa de, la ko fa yóbbu ku ne teg na ci bët. Yow mi koy critiqué yow di dal ci kawam, kooku la mu def sa bàyyi defu ko. Kooku la mu def bàgg foofu, yow mi koy critiqué sa bàyyi defu lool. Bu ko defoon ñu xam ko, loolu inventé wuñ. Waaye léegi yow boo fi bàyyee sa bàyyi, bàyyi fi sa nijaay, bàyyi fi sa maam, bàyyi fi sa bopp, bàyyi fi ñëpp di romb koo xam ne romb na ñooñu ñëpp taxaw ca kaw ba si réew mi yëpp am yaakaar ci moom, ngay nekk ca deram ba di ko yàq lu ne wala bëgg a yàq projet bi, kooku du sa nawle, du sa nawle. Ni mu ñàkkee nekk sa nawle, yéen ñi ànd ak kookee noonu ngeen ñàkk a nekkee nawle moom mi taxaw ci suuf.
di xarat ak sikkel loo xam ne li muy wax amu ci xam-xam, xamu ci dara. Wala même bu ko xamee tamit la ma ca xam mooy lii bis bu sottee sama mbir yàqu, kon naa ko jéem a yàq. Am na si ñoo xam ne tey ñu ngi wax jëm ci projet bi, di dal ci kaw Ousmane Sonko, di dal ci kaw waa Passif, di dal ci kaw digal di ko ñooña di jukk di leen tontu ak kum ci mat doon patriote bu mu ci mat doon. Boo ci jógee tontu rek li ngay yàqal projet bi ak Pastef ak Ousmane Sonko moo ëpp fuuf la ngay jéem a defar. Lu tax? Parce que da ngay fekk koo xam ne kenn xamu ko tëjul fenn deful dara. Wala sax ñenn ñi da ngay xam ne ñii am nañu passé, am nañu loo xam ne tëjul bu ñu ko jëloon teg ko ci kaw table ji indiwaat ko, ñoom waru ñëw wax dañoo war a noppi. Ñoom réew mi waru ñëw bokk ci ñi ci wax. Waaye nag comme dañu nekk ci sutura, di dund ci sutura, kenn ku nekk suturaal sa moram, ñu ànd def nekk ay nawle ci wàllu citoyen, te ñun ñëpp ay citoyen lañ, moo tax am na foofu duñu fa àgg. Mais nag luñ fa ñàkk a ñàkk àgg fii kenn ku ne xam nga ku ne ñun xamante nañu Sénégal réew. Kon ñenn ñi bu ñu bàyyee seen waar, bàyyi seen i yos ba mën a jóg taxaw nekk ci ab deru kuy dem, koo xam ne mooy raw fuuf la mu man mënoo ko, la mu xam xamoo ko, li mu def ci giir dundam, yow da nga dund ba dee doo ko def, nga bëgg koo def morom di ko këllikëllee ak it naan da nga koy jox conseil wala da nga naan ko defal defal. Non, nit mën nga ko jox conseil ndax nit du mat, mën nañ ko comprendre. Waaye booy conseil nit da nga koy conseil de bonne foi, da nga koy def ci njort lu rafet, nit day rafet njort. Waaye doo ko def ci ay télé ki ci ay réseaux sociaux ngir bëgg ci siiw wala di ko damat, doo ci am ndam. Ndax koo xam ne moo la gën ci, moo la gën ci baatin, moo la gën ci zahir, ci ngay di jéem a dal moo la man ci zahir, moo la man ci zahir. Amul sikki sàkk, amul sikki sàkk ne moo la man baatinan wa zahira. Nga dal ci kawam, bu dal ci kawam da nga yàqu rek. Waxoon naa ko fi, ku dal ci kawam yàqu, ku mu dal ci sa kaw ko yàqu. Aw ma ci sikki sàkk. Am na foofu dama xëy ba nga dugg ndax bugguma Sénégalais yi am yooyu esprit. Non, mais juñ bi doy na borom xel, juñ bi doy na borom xel. Ousmane Sonko ku dal ci kawam yëkku, ku mu dal ci sa kaw yëg nga yëkku. Wallahi alazim, amul souveraineté, amul lu ñuy sikki sàkki. Yàlla borom xel yi lay waxal, te borom xel yi nga xam ne yàlla ubbi na seen xel yi ba ñu xab daj. Amuñu sikki sàkki ne nguur si ku ko laal yàqu, ku mu laal nga yàqu. Loolu nag loolu du nguur si moom, loolu du nguur si sax, du nguur si. Nguur si sax moom xëy na xamul loolu moom. Nguur si moom xamul loolu moom Sonko, mën na ko umpule sax moom. Ndax jëfini la, jëf la joo xam ne du mbiri nit, du mbiri nit. Babacar Justin Ndiaye toog na si wax ko ne Ousmane Sonko ma nga il est lan, il est perché en haut du pavé. Il est perché en haut. Ma nga ma Ousmane Sonko nga na cop dem taxaw ca coppaa ndaw ga la toog taxaw tiim ñëpp. Ñu ne ko ha, mu ne waaw. Mu ne li ci gën a grand nag mooy boo dalee ci kawam muy gën a yéeg tiim la, bu dalee sa kaw moom mi dal sa kaw gën a yéeg tiim la. Loolu ba mu ko waxee ba léegi ànd ak kan moo mën a weddi loolu? Kan ci yéen Sénégalais yi ñi ko bëggal ñi ko bañ ñëpp, kan moo mën a taxaw ne Ousmane Sonko ba ko yàlla nee yow la ba léegi day wàññi ko? Lan la Ousmane Sonko wàññile ko? Dara. Épreuve yi muy dund yépp nattu la boo xam ne yàlla moo ko teg pour mu war faa jaar moom Ousmane Sonko, te épreuve yooyu moo koy dooleel. Ousmane Sonko plus nga koy éprouver, plus nga koy teg ay nattu, plus nga koy xas, plus nga koy teg ay ndëgg fërëx, plus muy ab doole. Loolu yàlla dogal. Moo tax ëwma benn kii tàgge ci moom lu dul pexe doomu aadama joo xam ne mën naa jóge ci fat ba kanam. Te loolu sax yàlla dina ko ci musal insha allah. Ndax ay pexe, ay pexe, ay pexe jéem nañ ñu ne. Ndax ñi ngi ko séqal buñ demee ba amatu ci pexe fa lañ jëm, kuy jéem a fat ba kanam. Coow li jeex, ndax li muy ngun muni di ko wax ak bëgg faa jëm loolu bis bu taxawee ah. Yéen xëy na humain am na ñu ko ci xam, mais en GIE kenn mënu koo xayma, kenn mënu koo natt ci ay intérêt ay étranger, ay ñu nekk ci biir réew mi ànd ak étranger yi.
naka lañ mëna taxawé di wax ay wax bëgguma tuddu tour parce que da nga leen di may buzz bëgguma leen sa tuddu man damay am numay communiquer no xamné yeen ñi may waxal di ngeen xam li may wax ak ñi may waxal tudduma leen tuddu parce que bëgguma suba ñu def leen à la une des médias à la une lool yéene wu ma leen ko kon ñu gëna takkuwaat defaruwaat nekk ci liy farat am na yenn nit ñi lañuy wax ci Ousmane Sonko wala ñu di ko wax ci Pasteur bañ leen a tontu mooy li gën ci projet bi que di leen jéem a tontu ci dàggasante ci waranteeg ci lii xaste amul njël parce que projet bi am na ñoo xam ne noonu lañ ko bëgg a yàqee nañ ko bëgg a yàqee mooy di créer ay polémique di créer ay histoire yu sew-sewaan yoo xam ne amul bopp amul génn patriote yi ngeen nekk réseau yi yeeg télévie yeeg yooyu di ci wax di ci tontu diw ngeen nekk léegi ci ay débat de personne dafa nag ñu entretenir loolu nag di ko dugal ci seen médias yi di ko dugal ci seen xam nga cellule de com yi di ko ñoom ñu koy togg na naan gis ngeen ils sont violents gis ngeen saagante gis ngeen dañuy xaste gis ngeen dañuy menacer xoqatal te kër gi ñu nekk li ñuy togg nag fekk c'est di toog mais dañ koy togg ba construire ko ci benn ñaar ñett ñeent nit ñu nekk ci bi parti bi am xadar am nu ñu taxawee ñu généraliser ñëpp mais ñoom xam nañ ne mënuñu fee teg lenn ci xam-xam lu ñu ump lu ñu fi teg rek suñu ko xamul comme ni ñu ko xamee ñoom ñoo leen ci raw lu ñu mën a yëkkati ci parti bi ci projet bi lu ñu mën a teg rek militants yi ak sympathisants yi ak sénégalais citoyens yi nga xam ne gis nañ seen bopp ci projet bi mën nañoo dékku loolu ci xam-xam mën nañoo dékku loolu ci lépp kon jarul coow ndax lii nga xam ne mooy li yëngu li ko yëngal moo ko ëpp doole li ko yëngal nag comme moo am doole ba tax liy yëngu ay waa jëlul tiite ko tontu bu leen tontu des fois patriote yi lay gën a mere ba ñuy attaqué patriote parce que dafa am loo xam ne jëlul tontu te soo xoolee réseau yi patriote yi duñu mënuñoo supporté lu ñëw rek il faut ñu tontu des fois nga bàyyi mu jàll nga ignoré nga bañ a tontu moo gën fuuf ngay tontu ndax ñi ci bari sax dañu koy def ngir bëgg a siiw ñi dañu koy def ngir bëgg ñu am luñ leen compal ñu mën a mos te compal gi ak siiw gi buñ leen koy defal dañu koy natt ba xool coow la nga xam ne ñoom yëkkati nañ ko naka la lu mu jur ak jur ba lu mu toll dayoo coow bi ci la ñuy négocier li ngeen di compal plus ngeen di coow ca coow loola plus ñoom it la ñuy laaj ca compal ba mu gën a duun kon yéen tontu gi ngeen tontu ñi nga xam ne ñoom bu ñu bëggee dara dañuy dal ci kaw projet bi tontu gi ngeen leen tontu yéen a ngi leen di dimbali taxawu leen ko ndax dañuy dem négocier ji loola ci monsieur Thiompal man du ngeen ma gis mu ko may dàggasanteeg di werenteeg ñoom xalaatu boo ko parce que damaa xam ñoom li ñu bëgg seen projet ñoom dama ko xam ñun dañoo am projet bu ñu porté ñoom dañoo am projet te am nañ droit ñoom am seen i projet bu leen juum ñun ni ñu amee projet pour tabax Sénégal ñoom noonu lañu amee droit am projet pour toj Sénégal am nañu droit Sénégal ñoo ko bokk ëppaliwuñ leen ci ñoom de ñiñ ci bokkee ñoom ñiy xeex projet bi ñoom noonu lañ ci bokkee ëppaliwuñ ci kenn ñun dañoo nekk ci benn côté bi le côté positif dañoo jug ne ñun réew mii kenn nga xam ne ñun ñëpp ko bokk ñun dañu koo bëgg a tabax ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ nga bokkal ñenn ñu ñoom ñu jug ne réew mi ñun ñu ëppaliwu leen ñi ci ñoo ko bokk te ñu dëgg yéen dangay tabax ñun dañuy teg waa réew mbir boo ko bokkee nit ëppale woo ko ci ëppale woo ci yow nga ne da ngay tabax moom mu ne day toj nooy def mu ne ko ci seppi di ndax yi la bokk la ngeen a wuute da ngay tabax muy toj nooy def muy laaj bu ma leen di laaj nooy def ni ngay def soo bëggee def yaa naan bu fukki nit di gas fukki nit du suul bu fukki nit di gas fukki nit du suul am pax du am pënd rekkee bari waaye pax du am akkañ waaye soo bëggee am pax da ngay fexe ba bu téeméeri nit di gas fukki nit di suul bu téeméer di gas fukki di suul bi yàgg diga am pax ndax li gas moo ëpp liy suul kon li ñu war a def mooy fexe ba ñiy tabax gën a bari ñiy suul loolu mooy xeex bi fexe ba ñiy gas ëpp ñiy toj ndax bu ngeen bokkee benn kër nga moom mu moom ngeen moo ko ëppalee woo ko dara yow nga ne kër gi da nga koy defar moom mu ne kër gi da koy toj waay fexe leen yéen ñi bëgg a defar fexe leen ba bari rek ndax bu lii defar ëppee
li yaq niw bu yagge kër gi dana jek kuy defal nak du am jotu tontante du am jotu dag sante ñi wax ñepp jëriñu tont ben ennemi lañu am ben non lañu am moy ki nga xamne mo nek tay ci bop Sénégal yor doole Sénégal yépp ba nopi di note Sénégalais yi koku moy suñu ennemi muy Macky Sall man xexuma ñeneen ñi de parce que ñeneen ñi diggu dara ñeneen ñi duñu dara bu fi Macky Sall joggé won rek do to leen deg Macky Sall rek moy problème bi ki ñi wara xexal moy Macky Sall keneen ku ñuy xexal dañu taal suñu bop Macky Sall ni nga xamne mom lañ wara xexal te liñu metti yépp moñu ko tek mom nak moy yabal ñooñe ngir bañ ko ag ci mom stratégie lay tek fu ñu bañ ag ci mom leglé daf ñuy yonne ay suxam ñi net ci radio yi di dal ci ko Ousmane Sonko di dal ci ko projet bi yeen ngeen jog te rek mom Macky Sall pendant ce temps mom ma ngay préparer ay textam ay projet de loi am ay yitam xamul yo xamne yépp ngir nax ñu rek ak note ñu ñu nek ci yenen ñi di séñu ay yax yo xamne amul sux nañu concentré wu ci di Macky Sall def fexé ba jël ko fi keneen ku ñu yabal na yabal ku ko neex na wax est ce que yeen ba ngeen dalé déglu Macky Sall bam falo ba légui mas ngeen dégg fu Macky Sall waxé bu tuddu tour Ousmane Sonko ben yoon kam mo mësa dégg Macky Sall wax ci lenn ba tuddu Ousmane Sonko kam mako ci mësa dégg ci yépp mas ngeen ko dégg dama ngeen koy laat kan mo mësa dégg Macky Sall tuddu tour Ousmane Sonko ci yeen kenn mësuko tuddu duko tuddu mu xam ngeen lutax parce que dafa japp ne mom Ousmane Sonko du nawlem mom lolou la japp te wacce bopam di wax waxi Ousmane Sonko pour mom lu doye di la ndax mom president la jappé bopam te Ousmane Sonko du president motax iñana na ci bi waxam wax bu tuddu Ousmane Sonko duko def muko d'autant plus que Ousmane Sonko xam na Macky Sall mom moy nawlem mom mom Ousmane Sonko mom buy wax mom motax boko deglu rek Macky Sall fu waxe rek waxe Macky Sall mom do wax ñeneen ñi mom gis na ni ñu de ay bojo bojo la leen tuddé bojo bojo mom do wax ak bojo bojo wax deug du wax ak bojo bojo légui nak Macky Sall daf ko bëgg forcer ben débat ben dualité la ko bëgg forcer wala ben xëccë bo xamne Macky da koy wone duma sa moram dama lay yonne ay majambal ay diw ñu ñew tok di wax ak yow nga nek fofu di tontont ñoo ñoy sama ram demon duma sama ram mom lank lool on est en politique on est en stratégie yeen ñi and ak mom tamit bus bu nek ngeen deglu ko bu waxe ngeen contane ne ko jaajeuf ñaanal ko lu ngeen wax ko waye nak deg Ousmane Sonko mo upp solo deglu Ousmane Sonko soko degge da nga xamne ki nawlowul kenn ci ñi and ak Macky Sall Macky Sall rek la jappé nawlé moy alter ego mom la jappé nak ñoom ñaar ñoo tollo niveau mom lay buy wax mom lay waxal du joxe mom lay joxe bu amé lu muy sik mom lay sik yeen tamit ci seen niveau kenn ku ci nek war nga xam ki sa moram ki sa nawlé ki nga wara waxal ak ko wata waxal am na ñoo xamné du ngi seen ay nawlé war leen wax ak ñoom war ngeen jëmmal seen bëgg yu wax ak ñoom nak ku nek ci parti bi wala ku sympathisant buy and ci projet bi ba yag mu am xalaatam genn wax lo xamne mom xalaata bopam lu mu jiyo ak ñi ëpp li ñu xalaat koku du am dañ ko bayyi mu wax ko ce son droit non la gisee parce que du ñepp xel yi nek ci projet bi ñepp yamuñu kenn ku nek sa xel fi mu toll ni nga xalaata non ngay waxe ñu bayyi ko mu wax ko ngeen bayyi mu wax xalaatam kenn bañ ko layfal wala jog di wax moy gëna gaaw wax ja jall parce que wax ki day jall wax ju du def 24 heures mais bu ngeen ci topé diko tontu di wérante ku nekk tal ku nekk di wax ke ko kenn ku nekk tontu ku ne mais su boba nak yeen wax yeen koy suxat yeen koy upp di tal bi mu boy bi yeen la joggé parce que balena ciow yu metti yu len metti ba ngeen cay tontu ba ngeen cay tontu dafay yokk ciow waye wañiwul ciow lu mbir bu la metté léglé né pat ci mbir ma moy gëna gaaw safara li la metti ke nga bëgg ci nekk di tontu ko di wax surtout ko xamné yow denku ñu la réew bi yoro budget amo ben responsabilité da nga tok di wax lu la neex rek
yow amul benn responsabilité ci réew mi, kooku sañ wax engagé wul kenn, sañ waxi bopp la, kooku sañ waxi bopp la. Ñun li ñu wax mooy te di ci concentré wu mooy décision bi nga xam ne cour de la justice de la CEDEAO jël na ko contre Macky Sall ci parrainage bi, na fexe rapidement nu mu saxaseem parrainage bi, taw ñu tañu wax ak yeneen wax benn. Ñaareel bi mooy élection 2019 yi nga xam ne mun na taxaw ne moo ko gëgee te da koo sàcc, te li koy firndeel mu yu bare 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 ñu ngi koy démontré bus bu nekk, rawatina décision cour de justice bi nga xam ne jël nañ ko contre parrainage bi nga xam ne pour sàcc moo taxoon mu teg ko. Tey dem nañu ba lam doon sàcc yépp dab ko. Kon li ñuy wax mooy ni ñuy def ba rapidement moom Macky Sall mu démissionné wàcc fa mu nekk, conseil constitutionnel ñu organiser ay élection yu anticipé rapidement fii 3 mois, modifier code électoral bi, restriction yi ñu ngi def ak ndëgg si rax yooyu yëpp ñu dindi ko raxas ko ba mu set, fichier bi leer nañu ñu dem élection rapidement, élection présidentielle te mu yoo xam ne moom du ci bokk moom Macky Sall. Ñun loolu mooy suñu projet fi ñu toll nii, ci loolu ñu liggéey. Ñu ngi defee élection présidentielle yu transparente yoo xam ne duñ ci xañ ak ak yelleefu kenn, loolu mooy coow li ñu coow ni, waaye du ay diw dafa laayef lii diw kër kër kii wax na lii Ousmane Sonko yooyu ay wax yi kasaw kasaw la. Li ñuy wax mooy rapidement nu ñuy defee ba def ay élection yu bees yoo xam ne présidentielle Macky Sall du ci bokk, parce que dafa trahir sénégalais yi, violer la constitution te moo ko waroon a superviser, moo ko waroon a aar, mu ñëw jaljati salfaane li nga xam ne mooy suñu charte réew. Loolu mooy benn bi. Ñaareel bi mooy dégg naa ko mu naan dafa topp benn société bu ñuy wax Barrick Gold. Barrick Gold dafa jënd amoon ay action ci benn société boo xam ne moom ak Teranga Gold ñoo ko bokkoon. Ñu dem ba ci biir moom Barrick Gold société la canadienne, ñaari société yëpp canadien ñoo ko moom. Mais nag c' est des multinationales, il y a des canadiens, il y a des français, il y a des rives, dañ koy làqatoo tuddee ko Canada, mais yooyu ay voilà dañ koy mbubboo. Ñoom ñaar ñoo bokk même société bi ñu ubbi Sénégal di exploiter or bi nekk Kédougou. Ñaari société yooyu sa ragal naan ñooy bokk seen i borom, dañ koy ubbi si ubbi say yooyu yëpp pour mbax pour nax ñu rek la. Barrick Gold jaay ay action Teranga Gold ci 450 millions de dollars, ci lan ci permis d' exploitation, permis boo xam ne dañ ko koo joxoon ne ko yow ko àll bii ci Kédougou xool xool nañ ko am na tant de kilo de ou tonne d'or, jaay nañ ñun Sénégal jox nañ le permis pour nga exploiter or bi. Ci yan ci yan anam ana contrat yi ba léegi nii kenn publié wu ko, xamuñu si yan condition lañ ko ko joxee moom pour mu exploiter or bi. Société yooyu xamuñu si yan condition lañ leen ko joxee, ma dikka ñaa Macky Sall ak ñoom ñooñu ñoo ko joxe ci temps Ablaye Wade ba léegi ak Macky Sall, ñoom ñëpp muy mbuxum rek, ñoom ñëpp benn lañ, ana contrat yi kenn publié wu ko. Ñu dem ba ci biir moom Barrick Gold boobu permis bi ñu ko joxoon pour mu exploiter suuf soosu pour génn or bi, mu jël permis ba jaay ko 450 millions de dollars, defu fa 10 francs bari. Permis bi nga xam ne dafa war a tourner suuf si pour génn or bi, tame ko lay ko def ko ay lengo, Moustapha def 1 franc mali. Permis bi ni ñu ko ko joxee woon, permis bi ne ko liggéey da koo jaayaat empoché ci 450 millions de dollars am taxawee nële. Muy 225 milliards de franc CFA la jaayee permis ba. Permis bi gratuitement la ko ko Macky Sall joxe, xawma Ablaye Wade ma dikka ñaa. Mu waroon faa def ay investissement, waroon faa def ay liggéey pour tourner suuf si def ay usine ak yooyu pour sénégalais mën caa liggéey, mu génn or bi exploiter ko Sénégal am ci ay impôt, defu fa dara. Jëlaat permis bi nañ na ko ko Sénégal joxe woon ci maali faro ci san ci dara gratuitement lañ ko ko joxe woon, mu jaayee ko 450 millions de dollars. 225 milliards gratuit yoo xam ne ci sa kawalal nga wàcc, ñu defal la këyit nga jël këyit ba jaay ko 225 milliards de franc CFA def ki sa poche da rek dugg ca avion ñibbi Canada. Ñu ne waaw lii mënta nekk, yow da ngaa engagé wu ak état du Sénégal ne buñ la joxee mine bi dañ ko exploiter def ci sa alal, wëlbatiko génne or bi Sénégal yi li mën cee liggéey, nga jaay or bi Sénégal yi mën cee am ay taxe, am ci ay impôt, am yépp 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 li nga digaale woon Sénégal defoo dara. Nañ la joxe woon këyit bi permis bi ni ñu la ko signalé woon noonu nga ko jëlee jaayaat ko empoché ci sa 225 milliards de franc CFA, ne may jël sa avion dem. Yow da nga ñëw yépp. Non seulement la nga engagé woon na nga ko def ci investissement defoo ko, suuf si laaloo ko defoo dara, këyit nga jël
lan la jox nga jaay keuy bi en caisse xaliss waye bang ko jaay ba nopi des impôts bu Sénégal dafa am ay taxes et impôts yu mu prévoir ci ay plus value de vente lepp lo jaay Sénégal nga jënd ben mbir 100 francs boko jaay 200 francs am nga 100 francs yo xamne mom ngeen tuddé bénéfice ñun Sénégal 100 francs yoy en finance mom lañ tuddé plus value moy li yokku ci ndëg gi nga jëndé won 100 francs yoy dafa am impôt bo ci wara fay motax bari gul dafa togn Sénégal ñaar yoon dañ ko jox keuyit pour mu exploiter or bi Sénégalais man ci am jariñ exploiter ko mu jaay keuyit wa bam ko jaayé ba noppé lam ko jaayé bénéfice bam ci am war ci fay taxe fayu ci taxe tak ay bagage na muy dem yoon maxal diko top fiñ tolni nga ci tribunal arbitral bu Paris xoma fan pour ñu man la fay 120 milliards de plus value sur la vente ci njaay biñu jaay perdre bi nga xamné mo won exploiter or bo ñan koy top dé nga tribunal arbitral de Paris je pense au niveau donc la chambre de commerce internationale fa lañu attré donc fa la état du Sénégal yobbu bari gold pour mu fay ko 120 milliards yo xamné c'est lié à la plus value moy bénéfice bi nga xamné bari gold jay nako ci permis diko Sénégal def lan gratuitement pour que mu exploiter or ba nek ke dugul mom exploiter wul musufa tek pic musufa tek tel mu jël keuyit yo jayat ko am ci 225 milliards ni bi Canada japp njabru Sénégal diko top top ginaam may wax Sénégal yag top ci ginaa bari gold diko laaj 120 milliards ci jaay bu mu jaay permis or sa badolade te def fa dara lolo jaadu Sénégal li nga def ni du jaadu lolo donte wuro ko wona jox permis bi ben ñaaral bi bang ko joxe permis mu joxe ab durée ab dip ab app na ci app bi na fi def tant de millions de dollars na investi indi ay machine def usine tout ça ñu ba app ba joté defuñu ko da ngeen leen wara na sanctionner contre convention yi ngeen signé ñom contrat yi état bi def ak ñom dañ ko respecté suñu ko respecté wul dafa am ay sanctions yu fi nek dañ wara fay état bi ay intérêt ak dommage ba nopi ñu nangu permis bi mais yeen nangu leen permis bi def fa dara ba délai bi app ba wéssu def fa dara nangu leen permis bi ngeen ñu xolé bam jaay permis bi ngeen top ci ginaaw go di top baye ba jaan ji dem ngeen top ci watu jaan bi diko dakk mais de ngeen yapp sénégalais yi Macky Sall jëw yi Macky Sall nawlo wo sénégalais Allah lu yëm yëpp ngi ci Allah bi wolé ko ñu wax jojo ñuy wax ay waxu cheikh yérim sekk ay waxu xuma kanak ay waxu ñi ño xamné toju ñu fenn on a des milliards yu dem wolé ko ñu wax ci yoy yu nekk di wax yo xamné ça pourrit l'atmosphère non les patriotes je suis pas d'accord mais Macky Sall su topé ci ginnaw bari gold diko top 120 milliards yo xamné ay impôts yu mu wara fay ci jaay bu mu jaay permis d'exploitation d'une mine d'or bu nekk ké dou na ngeen xamné bari gold li mu def exactement lolo la Franck Timis def ci suñu pétrole bi gaz bi bu len ko faté Franck Timis def ñu jox ko ay licence d'exploration de nos ressources pétro-gazières gratuitement lañ ko ko joxé du moins officiellement état du Sénégal en guise ñu ko dara mu dess nañ ñiko ko jox Wade Karim Wade Macky Sall ñom ñet ñoo nga xamné c'est autour de il y a 2 millions de dollars lañ ci encaisser ñom officieusement point d'interrogation pour ñu mëna joxe licence Franck Timis entre un premier tour et un second tour des élections présidentielles de 2012 lolu bis bu Macky Sall daano ci lañ koy ligënti ñu jox ko Franck Timis jox ko ay licence pour mu explorer manam mu dem xéntu ji sét ndax pétrole gaz amna fi ñu jox ko pour mu defon ci ay projet nak def ay investissement yu bari pour mëna dem ci geejgi saytu surface biñ ko jox duggu ci geejgi xol ndax amna pétrole wala gaz loolu lañ ko joxon contrat na ci def tant de millions de dollars na investir jël ay machine jël ay ingénieur ñu dem ci geejgi wacc xol ba xam ba bind yépp mu engagé ñu signé ñu jox ko licence defu fu différent mali dara defu ko mu xey jël licencié jaay ko ñata nga ci jaay 30% la jël 60% la ñëk jaay 100% la société bi état du Sénégal am ci 10% mom Franck Timis mom 90% té 90% mom Franck Timis mu jukki ci déjà ci saafé ci automatiquement jukki ci 60% de ces 30 jukki ci 60% jaay ko les anglo-saxons
encaissé ci 115,125 milliards la ko jaayé mom Franck Timis deful dara de licence ba lañ ko jox rek mu jaayat ko am ci 125 milliards gratuitement lañ ko ko jox rek mu am ci 125 milliards en poche Ousmane Sonko neneen yeen ki non seulement licence wuro ko jaay ndax dañ ko ko joxone mu war ci def ay investissement war ci def xaliss pour dem xol ndax pétrole amna gaz deful ci dara investir dara ci réew mi xey dem jël licence biñ ko joxone mu jaay ko mais lolu kay fekk lolu ñun Sénégal ñun mën nañ ko jaay suñu bop li ñuy jox Franck Timis mu diko jaay diko def ci poche waay waay ñun nañ ko jaay suñu bop def ko suñu caisse état tabac ci hôpital Kolda ak bu ak warasu gi ak xena nak fenen nit ñi faju mais da ngeen jël alal réew mi diko jox ay tubaab ñi diko jaay alal de ngeen ko ci do ci ginnaw Sénégalais ñak ben ñaarël bi suñ ko joxé alal ji licence ba mu jaay ko fekkantene mën nañ ko ko ñak ba la jox Sénégal jaay ko bopam ngeen dem ba jox ko mu jaay ko waay bu ko jaayé ba nopi la mu jaay 125 milliards yoy état daf ci am impôt bu mu ci wara nangu bu mu ci wara récupérer bu mu ci wara jël impôt sur la plus value parce que 125 milliards de plus value la def ci 30 ci 60% yu mu jaay jaay lepp de 60% do la jaay mu nek 125 milliards mu def ci poche mom Franck Timis Ousmane Sonko neen way way bu ngeen munta nangu wat licence bi jaay ko sen bop jël lepp def ci caisse nguur gi way way la mu jaay ba nopi dafa am impôt bu ci wara wad bo xamne nguur gi ko tek ci loi bi la nek code des impôts ngeen bayiko mom jël na licence bi jaay jël xaliss ba yobbu fay impôt sa fayiko ci faf mak sall waxu ci de ndax Aline Sall ci bi tanio tek ci di bu len faté de Petrotim li ñu topé tay bari gold 125 milliards né dafa jaay permis biñ ko joxone ci minu dor sabado la bi mu war ci fayé impôt mak sall top ko ci ba tribunal arbitral de Paris ne da ngay fay Sénégal 125 milliards ni mu koy defé ni non la ko waxa def ci Franck Timis pour Franck Timis fay mom tamit ay droit ay impôt ci 125 milliards yi nga xamné jaay nako ci 60% ay yamu fofu de Franck Timis jaayat na encore 5,10% bi BP ñëwé amna lu mu jukki jaayat walik yeen sénégalais ma ngeen mëna comprendre ben Macky Sall mëna am ñaari taxaway yu wuté ci benn jëf bo xamné bi ci or bi la bi ci pétrole bi limuy topé ki ñu topé ci or bi né dafa jaay ta fayul impôt nonu la ko waxone topé ki mu jox momit mu jaay la même chose ci pétrole bi gaz bi ta fayul impôt mu bayyi ki ké amu diko top naka ngeen mëna déggol lool yeen parce que bari gold ak teranga gold ma diké ñaa mo nekk seen ginnaw mo leen joxone licence en tant que ministre des mines su wad dil bi ma dikka ñaan ngi ci ginnaw mokk gi mu mokk ak daw Touba Serigne Moustapha di laqatu lu tax ki Sénégal ma dikka ñaako tass te du ci bi dina feñ de motax Macky Sall am ciawarte di bundu xatal wa Barrick Gold ñi nga xamne Barrick Gold ak Teranga Gold même société lañu ay maison mère lañu ñom ce sont les mêmes personnes ñoo nekk ci ginnaw dañu laqatu nak mo do ko xam juridiquement mais dañu monter sen ben montant en transaction pour ubbi benen société bo xamne même société bi moko mon mais do ko xam ki jaay ki ñom ñaan ñu dañ ñoko bok ñu dem ba ci yagg ki jaay ki yoy yep ay laxatu tubaab la ma dikke ñaan ni nga ci biir actionnaire la ci Teranga Gold mom ma dikke ñaan bi tok bus bu nek bu señ Moustapha toge mu tok ci wetam diko dé moy Marsia bu mag bi mom ma dikke ñaan rew mi nak lo def ñu critique la waye bo toge señ Moustapha ñu ne bu ko ken tuddu bo toge señ Mbaye Simon suñu dem Sénégal mom ma nga leen ray ba nga dé waye bo démé Touba Gold ci yawon rek mom amatu luñ lay wax li moy Sénégal Teranga Gold Barrick Gold.